Ibrahima Fall jërëjëfe sama sëriñ bu tedd ba S.Modou Ablaye damay doxe tey ndigal ndax ko gis sama mbub mu rëy mi xam ni dégg naa wolof waaye sëñ bi dama ñaanoon ma wax ak àdduna si ndax yoon wi ñu nekk dafa romb léegi wolof romb na wolof romb na pël romb na séréer léegi ñi ngi fépp ci àdduna si ndax ki ñu àndal dañ boo àndeek moom da ngaa war a fas yéene defar àdduna si nii voilà anglais sax moom laa ko waroon a tënk ak allemand ak door cee teg français ndax làkk yooyu laay liggéeyee ci àdduna si àdduna anglais siise sax neex na waaye xam nga booy wax ak àdduna si da ngay wax li nga xam ne moom la àdduna si wax akasa teg ci wolof tam teg ci wolof ndax wala ma tàmbalee wolof bi ndax wolof bi il faut ma tàmbalee ko ndax wax dëgg yàlla tey bi may xëy di ñëw fii dama am fierté te fierté mooy lan mooy mbégte dañuy dugg ci àll bi muy gën a sori sama rakk yeeg ñi ma àndal naan fii de sori na may gën a kontaan di gën a bég lu tax ma gën a bég ndax dama xool waxtu ya ko sëñ Modou Ablaye di tàmbali fii koo xam ne ci année 70 ci année 70 yi la commencé ñëw fii imaginer leen temps yooyu ni foofu meloon ni fii meloon ñun ay 4x4 lañ dugg yuñ climatisé moom voiture la doon dugg man maa ngi fàttaliku oto ya fi daan njëkk a ñëw oto Baye Gaye yi ak ñooñu ku jiite loolu ku ko topp da ngaa war a am fierté xam ni ki nga àndal moo jara àndal ndax ki nga àndal mooy wane yoon ki nga àndal mooy liggéey li nga xam ne mooy jariñ Sénégal mooy jariñ Afrique mooy jariñ àdduna si loolu moom la loolu tax ma ne naa tàmbalee wolof wax leen ko yéen ñëpp war leen xamal leen ne ñun ñi ànd maam Cheikh Ibra Fall parce que sëñ Modou Ablaye wonuñu kenn ku dul maam Cheikh Ibra Fall ñun ñi ànd ak maam Cheikh Ibra Fall war nañu kontaan war nañu am fierté war nañu am mbégte ndax fi ñu teg dafa nekk yoon woo xam ni ku ko wàccul lépp loo bëgg ci àdduna di nga ko am te boo demee àllaaxira doo rus kon ñun ki ñu àndal moo jara àndal ki ñu àndal mooy li nga xam ne li ñuy wax sauveur de l'humanité ci tubaab mooy ki ñu àndal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Et donc je continue en français donc il y a quelques mois de cela j'étais avec Serigne Cheikh Bintou Fall à l'Arc de Triomphe à Paris. À ce jour nous commémorions une journée des tirailleurs. Les tirailleurs représentés ce jour par Serigne Fallilou Fall et Serigne Ablaye Fall Ndar. Serigne Fallilou Fall étant l'aîné de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Donc là-bas, au centre du monde ou bien au centre de l'Europe, nous montrions à l'humanité que nous autres Baye Fall, nous avions participé à la libération de toute l'humanité. Nous n'avons pas seulement combattu pour l'Africain, nous n'avons pas seulement combattu pour l'homme noir, nous avons combattu pour l'humanité. Nous avons libéré le monde entier du pouvoir nazi. Et moi qui, ce jour-là, était représentant en quelque sorte des Allemands, parce que je suis en quelque sorte allemand. J'ai vécu 34 ans en Allemagne, donc plus en Allemagne qu'au Sénégal. J'étais allemand, dans la terre française, qui a failli être sous la mainmise des nazis. Moi, petit-fils d'un combattant, Baye Fall, à côté de moi, un petit-fils de Mame Cheikh Ibrahima Fall, qui était Cheikh Bintou Fall. Nous avons montré le flambeau au monde entier que nous autres Baye Fall, nous mourides, nous ces musulmans, nous voulons la libération de l'humanité. Nous ne travaillons pas seulement pour les musulmans, nous travaillons pour l'humanité. Nous travaillons pour la survie de l'homme. C'est notre tâche de tous les jours. Ce que je disais, monsieur le préfet, c'était que nous ne venons pas ici. Nous n'amenons pas l'eau qui est la vie, tout simplement au Baye Fall. Nous amenons l'eau qui est la vie aux populations qui sont ici. Nous amenons l'eau qui est la vie à la jeunesse sénégalaise que nous voulons retenir dans ces terres. Nous amenons l'eau qui est la vie aux jeunes Baye Fall, aux Peuls, aux Sérères,
à tout Sénégalais qui veut travailler. Et c'est le travail qu'il faut respecter, c'est le travail qu'il faut faire si nous voulons développer ce pays, si nous voulons la renaissance de l'Afrique. C'est ce que nous venons faire ici et c'est cela ma fierté. In English, I will tell it in English to all humankind. We are Baifal, we are Muslim, but we are only working for all humanity. What we want is peace. What we want is better life for all mankind. We are here in the center of Senegal, in a center of a kind of nowhere. You are not seeing building and other things here around us. But we have got around us all what we need. All what we need is here. We have got the trees, we have got the plant, we have got the soil. The only things we need are tools. And these tools, we are not going around the world asking the world to give us those tools. We are starting, but we are open to all people wanting to support us. We are open to all people wanting a better life to the African, a better life to all humanity. That is the heritage of Sheikh Ibrahim Fall. That is the heritage of Sheikh Ahmed Bamba. That is the heritage of the Sheikh who brought me here. Sheikh Modou Ablaye Fall Ndar, who is the father of Serigne Cheikh Bintou Fall. Then I am telling to Serigne Cheikh Bintou Fall, what you are doing is the right thing. You go to the country, you go to the land, you show to the people of Africa that we have got everything here. The only thing we need now is working, hard working, finding the tool, and the tools are available if people want to support us. Come together with us. We will do the best for all humanity, starting from here. We are not fighting. We are bringing peace. Peace to all mankind. And that's what we have learned from Mam Cheikh Ibrahim Fall. That is our heritage. Now to our friend German. Ich bin hier heute. Ich kann sagen, dass ich ein Deutscher bin, da ich 34 Jahre in Deutschland gelebt habe und nur 20 Jahre hier in Senegal. Also bin ich Deutscher, bin ich Senegalese. Was mache ich heute hier? Ich komme in Mitte von Senegal, in eine Landschaft, wo man kein Gebäude sieht. Man sieht nur Bäume und Tiere. Man sieht nur Pflanzen. Aber ich sage, dass wir hier alles haben, was wir brauchen. Wir haben hier alles, was wir brauchen, weil wir haben diese Menschen hier um uns. Wir haben junge Menschen, die arbeiten wollen. Wir haben Land. Das, was uns manchmal fehlt, sind die Werkzeuge. Unter diesen Werkzeugen, wir haben Wasser. Wasser ist ein großes Problem in diesen Bereichen von Afrika. Wir kommen heute hier und starten. Wir fangen an. Aber wir sagen zu allen, dass die mitkommen können, dass wir was Besseres tun für die ganze Menschheit. Wir können zusammenarbeiten für eine bessere Welt, in Respekt und für alle, nicht nur für uns. Unsere Arbeit hier in Mitte von Afrika ist die Arbeit, die Europa schützen wird. Das ist die Arbeit, die die Welt schützen wird. Weil wir werden durch unsere Arbeit, durch dieses Wasser, was wir hier bringen, Menschen im Lande halten, damit die arbeiten. Und wenn Leute arbeiten, haben die keine Zeit mehr, um nach Visas zu rennen. Die haben keine Zeit mehr, um nach Europa zu rennen. Die haben keine Zeit mehr, um Terror oder was anderes zu machen. Die arbeiten für die Menschheit. Und das ist, was uns hier bringt. Wir sind stolze Muslime, wir sind Beifall, wir sind Anhänger von Mam Cheikh Ibrahim Fall. Das ist Mam Cheikh Ibrahim Fall, der uns hier gebracht hat. Und jeder kann googeln und wird wissen, dass Mam Cheikh Ibrahim Fall ist der erste Anhänger von Cheikh Ahmed Bamba. Und hier, derjenige, der diese Community hier führt, das ist der Enkel von Mam Cheikh Ibrahim Fall. Wir
waren Leute und ihre Vorfahren haben Mam Cheikh Ibrahima Fall verfolgt. Mam Cheikh Ibrahima Fall nicht verfolgt oder gefolgt, meine ich. Wir wollen arbeiten mit der Regierung von Senegal. Wir wollen arbeiten mit den Regierungen der Welt. Wir wollen arbeiten mit allen, die Mittel haben für die Menschheit. Und wir wollen etwas tun für die Menschen. Danke an Deutschland, aber danke an Senegal. Merci, monsieur le préfet. Merci, monsieur le maire. Mbokki taalibe yi ak askan wi fi teew yëpp. Sëñ Cheikh Bintou ñi ngi ñaanal ñëpp ñi ngi sàkku ci ñëpp ñaan lii ñu fi tàmbali yàlla nañ ci yàlla jàppale ndax li ma ko tënke ci anglais ak français ak allemand du lenn ngir wax àdduna si ne leen lii ñuy def mooy li ñu war a def du coow du xuloo du xeex li ñu maam Cheikh Ibrahima Fall jàngal rek bu ci ñëpp tënku woon lépp dox te du lenn lu dul jaamu yàlla liggéeyal yàlla. Monsieur le préfet, monsieur le maire, autorité yi ngeen di représenté fii respecté nañ leen jox lañ leen seen wàccuwaay ndax ñun ay taalibe lañ te taalibe xamul lu dul kilifa loolu lañ ñu jàngal. wax leen seeni kilifa yi leen fi yabal ne leen ñun bëgguñu lu dul liggéey liggéey nag ñun dañ koy tàmbali ku ñu ci fekk nag loo ci indi ñu defal la ko ci te lii ñuy def mooy li jar a def ndax ku ko def di nga suqali fii di nga suqali Sénégal di nga suqali Afrique di nga suqali àdduna sépp ñun romb nañ léegi fu ñuy waxe ay village ak i réew ñun àdduna si la ñuy wax ndax taalibé maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi jéggalu nag. dañ ko dara jaale bis bi di nuyu sëñ Bamba Seck mi nga xam ne liggéey bi ci loxoom lañ ko teg mu war koo doxal muy ko am Sidi sëriñ Sidi Diop ñi lay sant di la gërëm ci turu njabootu Cheikh Modou Ablaye Fall gépp ak turu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak ci turu xalif général de Mouride sëriñ Mouhamadoul Mountakha ndax li tax ma sañ a jël loolu mooy sëriñ Touba ngay liggéeyal te sëriñ Abdoulaye Mbacke waxoon ne ku liggéeyal sëriñ Touba nun Mouride yi ñoo lay fay waaye yow sa liggéey ci kër gi yemut ci kër gi dafa internationalisé yàgg nañ lay topp say jëf say acte say dox say jéego sa lépp Serigne Touba rek la ak Cheikh Ibrahima Fall te amul gisal waaw li Cheikh Blaat Sam wax léegi rek nun Serigne bi dañoo defar noo xam ne man dama wax sax ne Serigne bi daf ñoo formaté waat daf ñu noo xam ne buñ doon sax am lu ñuy ragal ci nit sax wala lu ñuy bëgg ci nit di ko dabu kon keroog bi ma sëñ Modou Ablaye yebalee ma toog ak président Ablaye Wade si Cheikh Abdou toog Cheikh Blaat mi toog mu wax la muy wax su ma paree laa ko naan nangam laa soxla jox ma ko te dama koy jox nangam laa bëgg aw ma ko dama koy defal waaye waxi sëñ Modou Ablaye Fall rek laa ko wax ba jotaay ba egg waaw ba jotaay ba eggee it muy jóg ma ne ko président ma ko tàllal ma ñaan mu tourné xoolaat ma te loolu day wane rek ne li ñu sëriñ bi jëmbat si man moom la jëmbat si njabootam gépp nangoo liggéey jàpp sa ñaambur maandu xam li ngay dox ak fi nga teg sa tànk sëñ Bass Fall mii daara alxuraan la di jàngale di jàngale xam-xam muy xaalim ci kunni fànn di ubbee téere boo soxla tey mën na la koo tëralal moom laa waxoon sax ne ko na utal ku jàngale ci mbaaru mii alxuraan ak xam-xam làkk fi wolof làkk fi allemand anglais français te lépp ak arab te ñi koy wax ñëpp ay defaris maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ñoom ñëpp boo ne Cheikh Ibrahima Fall rek ñii ku leen wane dootoo wax ne Baye Fall jàngut man suñ ma laaj modèle Baye Fall damay jël Sidi Diop jàpp ci loxoom ne xool leen ko modèle la boo gisee ma jël ko dara jaale ko bis bii ne ko forage bi yaay teg xeer yi 62 bi yaa koy teg man sama yoon newu ci bu monsieur le préfet ma ñaan ko mu ñëw ne dinaa ñëw assister ko ànd ko moom ñoom ñaar ñoo seq loolu monsieur Sidi Diop moom lañ ko dara jaale ñun njabootu sëñ Modou Ablaye lañ am moom lañ ko jox waaye day référence di modèle te jamono ji ngay dégg ci discours yi bëree bëri ba ci yenn borom xam-xam yi ba ci yenn kilifa diine yi ñuy wax ne dañoo am problème dañoo am crise de référence
déedéet crise de référence amul dañuy bañ a xool parce que ay modèle la ngi fi yoo xam ne mag ñee leen defar fii lañ leen defaree ci suuf mag ñi lañ juddoo comme li monsieur le préfet wax léegi ci biir mu ne nañ jàngale njàngalem Sëñ Touba njàngalem Sëñ Touba dootul lu ñuy jàngale lu ñuy jëfe la. doon tudd léegi Saliou Ndiaye doon tudd léegi mu donga tarbiya yi ay Thierno Diouf ak Saliou Khadim Perek ñooñu tarbiyu fii bàyyi seen wuyu ci àll ba seen si taax yi ñëw ne fi ci àll bi def maamam noonu la doon def ba sëriñ bi gërëm ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu nekk ak moom wuy juróom ñëw maam Cheikh Diop ñu tudd ko Cheikh Ibrahima Fall ba ñoom ñii tey sëñ Mbaye Diop mii sëñ Fallou Diop yaqin ñoom ñëpp ñu ay modèle ñoo xam ne ci kër maam Cheikh Fall lañ génnee waaw di ay référence di ay royukaay fan dëkk kenn ku nekk naw leen ci jikko naw leen ci taxawaay naw leen ci juddu waaw te sëñ Modou Ablaye Fall xam nañ ci dëkkam yëpp dëkk bi la ci gën a bëgg muy Ndar Fall Djolof yëpp fii la ci gën a bëgg te ci ak ndaw la ko utoon ci at yu néew fanweer at ak juróom fanweer ñeent fukki at bi mu demee ba nekk mag daanaka dañ koy tuddee sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar sa doom la waaye nag kiy teg xeer bi mooy Serigne Sidi Diop honoré ko sante ko gërëme ko bu ñu amoon yeneen it yu ëpp yooyu sax dinañ ko jox ndax dañ ko sant yàlla tax rek waaw santuñ ko ngir àdduna santuñ ko ngir bëgg lum ñu defal santuñ ko ngir daw ci moom dara lu dul sañ ko sant ngir sëñ Touba gërëm ko ngir sëñ Touba ak liggéey bi muy liggéey ci yoon wi waaw di liggéey ci yoon wi waaw këru 100 millions la fay ci Allemagne te boobaak léegi war naa ma 10 ans ëpp na ko waaw fayal ko sëñ Touba ñu bëgg nungu turu kéetu sëñ Touba mën a du fesaan mukk maanaam ñu nungu kéetu këru sëñ Touba du ko fekkee te ñoom ko seqaloon mbooloo lañ boobu kenn ku nekk defoon $100 mu mat ba ki dem ba la jënd kër yaat gi nga xam ne oto bi yóbbal sëñ Touba ñu dem fa ci biir koor gi ànd fa ak Cheikh Ibrahima Dieng mi Riyad nettali nañu ko ne sama baay nee na xam nga sama baay nee na moom kenn mënu ko toxal sama baay moo ne ma nee na oto bi ñëw na si mu Moussa jëli na oto kii ñëw oto commandant mu ñëw sëñ bi ñu yégal ko oto bi nu ngu tàkk ñu jëli oto sëñ Balla Coro mu ñëw oto bi nu ngu a tàkk si mënu soante jëli oto Baye Riyad bi yegtin ndax kooku xaritam la woon oto bi ñëw ñu yéegal sëñ bi oto bi tàkk fi barkeel sa njaboot bi jaay Seydina sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam naan nga ko yàlla suñu borom sotal ci barke Serigne Touba kon nag